mu dindi ko mën na dañ comme on a y a assez de distance waaw. ñu tëye micro yi duñ ko scotché wala mais papa est-ce que doo ñëw di aider ah est-ce que doo ñëw di aider logistiquement par exemple quoi pour par exemple ah d'accord ah d'accord waaw ok waaw d'accord non non da nga boo introduire ba pare da ngay wax nan ñaan boo nan ñaan après ñu joxe ñaan ñu continuer
ñu ñaan Seydina Limaamu teg ñu si yoon may ñu leer moom bi nga xamante ni dinañ permettre ñu gën a dugg commencement ba fi ñu آمين. waxtaan ak yéen li nga xamante ne moom mooy li ñu xamante waa unité scientifique mouvement central lay jox ngir ñu waxtaane ko ak jeex mag bi nag li nga xamante ne moom mooy tax discussion bi mooy maanaam nag lañ wasaare jàngale seenaaj maam loolu rek dèjà doy na thèmatique centrale fas yéene nag lëkkale ko ak situation yi nekk temps yi gën a lëmbee réew lëmbee àdduna bi ñu koy woy pandémie donc waxtaan jéem a def ay lëkkale ci njàngale seenaaj maam lan la ci wax ndax seenaaj maam ay salaam bàyyiwul dara dafa teg communauté bi si yoon te yàlla mayoon na ko chance moom lu mu ñaanoon mu xam ne yàlla nangu na ko balaa mu jóge fii ndax moom moo waxoon yaatal leen wane ci seen ñaar dinañ def tamit phase ouverte ak li ñuy wax phase ouverte nga xamante ne wax numérique ñu nekk ci jamono boo xamante ne lépp lu ñuy def xarala yi dañ koy jaar xarala yu bees yi ñuy wax léegi réseaux sociaux ñuy wax numérique en général nekk na loo xamante ne lépp ñu doxal waxtaan koy lëkkale ak xarala yu bees donc maanaam lii moom thématique bi nag li koy mooy l'extrémisme des jeunes à l'ère du numérique dinañ jéem a wasaare lan mooy extrémisme ak ban jeexital la am ci ndaw ci xale yi ak ban conséquence la mën a am ci suñu dundinu nit dinañ jéem a xool tamit extrémisme boobu naka lay jëfandikoo ak xarala yi ndax léegi yëpp ci xarala yu bees lay jaar naka lay jëfandikoo xarala yu bees yi ngir gën a jéem a am doole donc yooyu yëpp dañ ko jéem a wasaare ko fii ci waxtaane leen ko faram fàcce ko jël ko def ko ay pàcc yoo xamante ne kàngaam yi toog fi yëpp dinañ si jël ci nekk benn pàcc jëm ko wasaare jëm ko toj ngir leen yokk ngir ngeen boole ak ngeen xam ngir gën a mën a leeral suñu yoon suñu njëriñu
jàngale li ci Seydina Limaamu Baay continuer suma kàddu introduction dina am ay considération historique dina am aussi ay li ñuy wax définition ak lan mooy maanaam lan mooy terrorisme bu ñu nee numérique lan mooy lan mooy lëkkale extrémisme ak numérique donc yooyu yëpp dinañ wasaare bi nga xamante ne ku ci nekk si ñun dina ci mën a jàngat bi nga xamante ne dina ko mën a dimbali ci li ñuy dox bés bu nekk donc balaa maa sori rek damay jox kàddu bi premier conférencier muy Seydina Issa Birane Seydina Issa Seydina Seydina Gaye Seydina Gaye professeur arabe comme ni ko waxee sànq professeur arabe bu jàngee Maroc université Al Kharawi université bu mag université yàlla dafa def Sénégalais yi université ñuy jàng université yu mag lañu ndax balaa nga koo xam rek nga dem ci biti nga gis ni ñuy jàppee ñi nga xamante ne du ñuy jógee ci université yi xam nga fii Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne màggat dafa jafe parce que dafa bëri ñu mag mais boo génnee extérieur man ñi nga xam ne damay faral di génn tout le temps damay gis ne université Al Azhar di fa jóge yëpp boo leen gisee seen dëkk tamit dañ leen di ràññee dañ leen di xàmmee dañ leen di donc ñu tamit war nañu mën a def xool lan lay lan la ñuy jàngee foofu si ñoom ngir mën ko jëriñ donc balaa maa sori rek al oustaz Seydina ñu ngi lay jox kàddu bi ñu jox la maanaam 15 minutes rek lañ gën a bëggal ci thématique bi nga xamante ne moom lañ la tënk moo di nga defal ñu historique ak aspects sociaux yi nga xamante ne ñoom ñooy influencé phénomène extrémisme bi nga xamante ne muy am jeexital si ñu ngi lay jox kàddu والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا di sargal ndokkel ummal islamiya ci appel Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam gi jërëjëf professeur ci question bi nga xamante ni question bu am solo bi nga xamante ni dafa ñëw ci place am parce que tamit foog naa ni wax des fois dina ci am njëriñ nga wax fa mu xewe di ma may bala ma dugg ci historique bi mooy ma def benn aperçu bu ndaw boo xamante ni dina ma gën a mën a dimbali ma dugg ci question bi mooy dama koy commencé benn wax boo xamante ni benn homme d'affaires Bill Gates daf ko doon wax lu am solo mu ni tey bu ñuy xayma meurtre wala crime yi nga xamante ni am na ci àdduna bi ñaar yi ci ëpp maanaam cause yi bu njëkk bi bokk na ci feebar siburu beneen bi mooy rayante donc ci rayante boobu dama ciy def benn point dama ciy taxaw tuuti waxam boobu ut loo xamante ni am na ci benn ciislaay lu ko dëgëral buñ delloo ci ginnaaw fekk junni at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn mooy bi yonente bi woote alayhi salaatu wasalaam ci Madina dafa waxoon benn wax boo xamante ni dafay dëggal li homme d'affaires boobu waxoon Bill Gates dafa toog ak saxaaba yi un jour daal ni leen inna bayna saa la harajan mu ni àdduna dina tukki mais buy tukki dina am luy xew hërëj ci arab mën nañ ko firi fitna wala rey boo xamante ni teguñu ko ci yoon ñu ni que ñun saxaaba yi ni que ñun rey bin xam mooy guerre sainte bi jihad bi mu ni leen déedéet du rey boobu mooy yaxtulu ba'dukum ba'dan da ngeen di reyante seen biir ba sax dina dem frères yi même famille ñuy reyante ci seen biir
donc yonente bi loolu moo alayhi salaatu wasalaam am na wala amul am na donc question bi ñuy posé mooy lan mooy cause bi lan mooy sabab bi tey buñ xoolee borom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu criminologie dañuy wax ni même psychologue yi dañuy wax ni tey meurtre yi nga xamante ni am na ci àdduna bi bu ñuy xool à 95% li ko waral mooy extrémisme mooy tatarruf boobu moo ko waral tatarruf boobu nag am na ay façon yu bari yoo xamante ni moom nga koy exercer moom nga koy wane lu ci ëpp violence lay doon mën na nekk violence boo xamante ni verbal ci wax lay doon wala violence boo xamante ni mental lay doon am na violence boo xamante ni physique lay doon maanaam ci wàllu reyante yi même tey sax bu ñuy xool tey côté yi nga xamante ni tey dundu doomu aadama ci la tënku xam ne ñetti mbir yooyu bu ko respecté wul rek day mel ni bàyyi ma tey tatarruf boobu maanaam extrémisme bi daf fa jël benn place bu rëy li ñuy wax ci arab nasibal asad cëru gaynde maanaam bu nekkoon cër bi à 100% tatarruf fees na foofu yëpp 95% mu ñuy xool côté aspect wala côté religion wala côté social wala côté politique tey ñett yooyu boo ci jël da ngay gis ni extrémisme boobu am na fa place bu rëy tey boo xoolee tey ci côté diine religion tey ñaata nit lan rey ñaata dëkk lan taal ñaata guerre lan sooxe lan moo ko waral mooy ci turu diine ngay reye ci turu diine ngay defee violence nga xool tey ci côté social bi al janibul ijtimaai tey nga xool benn kii fajwa écart bi nga xamante ni am na tey ci diggante nit ñi lan moo ko waral mooy tatarruf extrémisme boobu tey biñ ci mën a jël mooy relation entre ku am ak ku ñàkk xoola tey ñoom ñaar écart bi am seen diggante violence bi ci am ci wàllu wax ku nekk ku ñàkk ki day xool ku am ki ndi kii moo tax sama situation bi changé wul ku am ki jàppee ku ñàkk ki ni kii daf ma tëg bët duñ mën a bokk même fréquentation duñ mën a bokk même jotaay parce que ku nekk am na benn bët bu ñaaw bu ñuy xoolee sa morom te pourtant loolu waroon naa bañ a am tey boo demee ci sootu Xurays yàlla fi muy wax naan wa at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin donc réglé na seen problème tey at'amahum min juu'in tey ku am ki bu bàyyi woon xel ku ñàkk ki donc aamanahum min xawfin day mën a am mooy sécurité boobu nga xool tamit tey ci côté jaanib siyaasi côté politique bi extrémisme xam ne ni mu fa jëlee benn place déjà am na ay groupe parti yoo xamante ni extrême gauche la ñuy tuddee même seeni campagne loolu la ñuy développé moom la ñuy piloté ba jël kii bi ba jël nguur gi et xam ne tey sax booy xool li ñuy wax ci olof naan li doon ñuul lii ñuul ci soow mi dañ ko war a seppi mën nga wax contraire bi daal ni lii lu weex lii ñuul lu weex li feeñ ci lu ñuul li maanaam extrémisme daanaka doole bi nga xamante ni jël na ko ci yooyu yëpp tey bu fekkee professeur pour ma dugg sa question historique bi da ngay gis ni tatarruf boobu ëppal boobu dinaa ñëw ci définition bi après phénomène bu yàgg la nekk loo xamante ni nit moo ko créé nekk loo xamante ni dañ ko waxtaane dafa nekk loo xamante ni société bi mu amee la am nit bi mu amee ci la am même tey booy xool côté histoire am na ay civilisation am na ay guerre am na ay xeex yu bari yoo xamante ni lan moo nekkoon cause bi lan moo ko animé mooy extrémisme mais tey buñ doolee ci diine buñ delloo ci l'islam dañuy xool ne li ñuy wax naan acte terrorisme wala acte extrémisme bi nga xamante ni moo njëkk ci kaw suuf mooy bi nga xamante ni moo xewoon ci diggante ñaari doomi aadama yi ñu bokk ndey ak baay mooy xaabil ak haabil ñoom ñaar xam ne tey buñ delloo ci alxuraan mu ngi koy nettali muy wax ni ba'du a'uuzu billahi mina shaytaani rajim watlu alayhim naba'a ibnay aadama is qarraba qurbanan fa tuqabbila min ahadihima walam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak coow am na ci diggante ñaari frère ñu bokk ndey ak baay jubóowuñu ci kàddu kenn ki gañe moroomam waa ji ne ko duma ko accepté lan la wax mu ne ko la aqtulannaka dama lay rey gis nga tey professeur gis nga aaya boobu buñ ci taxawee dinañ mën a expliquer lan mooy extrémisme lan ak lan mooy cause yi ak lan mooy conséquence bi dama lay rey tey buñ jëlee xaabil mi nga xamante ni moom moo rey moom mooy représente un homme extrémiste ndax lan mooy koo xamante ni li ñuy wax laa yaxbalu ixtilaaf wax nga ko sànq mooy du nangu diversité wuute pour moom benn xalaat moo am
benn gis-gis moo am, benn type de nit moo am, benn mentalité moo am. te l'islam tëddewul noonu. yàlla ni mu bindee suuf si mooy diversité. benn aaya bu koy tënk inna sa'yakum la shatta, ni ñëpp seeni yoon seeni gëm-gëm dafa war a wuute. même boo xoolee yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee dem Médine def fa fukki at, jullit ñi rek dëkkuñu fa woon. amoon na ay athée ñu gëmul dara, arab di ko wax al mushrikuna, amoon na ay juif, amoon na ay nasaraan, amoon na ay jullit. mais dafa bind lu ñuy wax pacte de Médine wasiqatu Madina, def ci 52 points yoo xamante ni jullit bi athée bi ñoom ñëpp ku nekk daf koy respecté. mais lan moo leen ko mooy dañuy gëm benn diversité boobu, xam ne yàlla dafa wuutale. tey buñ xoolee ci aaya bi ba tey nga gis ne tey buñ ci bëggee xam kan mooy mutarrif extrémiste mooy kan, wax nañ bu njëkk bi mooy koo xamante ni du nangu wuute ni amul, benn type lan rek moo am. aussi mooy koo xamante ni day jàpp na moom toujours moom am na raison, daa iman ala sawaab, mooy monopole du savoir wala monopole de la vérité. toujours moom li mu wax mooy am, toujours moom lim xalaat loolu mooy am. xam ne tey képp koo xamante ni day wuute moom ak xalaat wala gëm-gëm wala diine, day jàpp ne kooku noonam la. tey boo xoolee Xaabil ak Haabil, frère grand frère bi rey rakkam, lan moo tax mu rey ko? parce que ñoom ñaar lim bëgg waa ji contraire bi la bëgg, waa ji moo ko gañe, donc loolu ci la ko reye. nga gis ne tamit day jàpp ne kan mooy noonam, mooy ki nga xamante ni bokkul ak moom diine, bokkul ak moom doctrine, bokkul ak moom benn idéologie, ni ñuy façon bi ñuy xalaate. toujours foo ko gis li muy def mooy lan mooy armam, mooy xeex. lan mooy armam mooy di révolter. xam ne tey moom arme bi nga xamante ni jëloon na ko ba rey frère am, tey mooy armée ñi nga xamante ni mooy al mutatarrifun, les extrémistes, mooy seen arme. mooy lan violence. moom lu mu def mooy dañu ko la axtula naka dama lay rey. même sax booy jàng ci arab grammaire arabe, wax bi dafa diis, la axtulan naka mënoon naa utiliser la axtuloka dama lay rey, mais la axtulan naka boobu mooy dafa affaire bi dafa gën a féroce, dafa gën a metti. donc boobu utiliser xam ne tey même tey ñi nga xamante ni ñooñu loolu mooy seen arme, ñett yi la. mooy lan? violence ci côté ay wax, violence ci côté mental, da ngay terroriser nit ñi ci wàllum xalaatinam, beneen bi ci côté jëmmam mooy rey, mooy yooyu yëpp. xam ne aussi tamit dafay nekk toujours koo xamante ni moom la ñuy tuddee l'homme boo xamante ni ku fataliste, maanaam al insaan al qadari, koo xamante ni toujours du yëg benn sentiment de responsabilité. toujours lu ko dal, lu garaaw, tardé, ñàkk, lépp daf koy teg nit ni nit moom a ko def. moo tax toujours kooku foo koy gis toujours am na day révolté, toujours day xeex, toujours day gën a day toujours moom acte lu soxal rek lay def, dialogue xamu ci dara. mais nga xool ci beneen côté bi, nga xool kin rey, moom lan la représenté, mooy ki ñuy wax ar rajul musalim, koo xamante ni toujours moom bala moo xeex mooy na waxtaan, du xeex dafa sori. am na yeneen foo xamante ni foo mën a jaar ba doo àgg foofu. moo tax bi mu nee rakk ji dama lay rey, rakk ji lan la ko wax, danika bu fekkee la in basatta ilayya yaddaka li taqtuluni ma ana bi basiti yaddi ilayka li aqtulak inni axaafullaha rabbul alamin. mu ne ko bu fekkee maag yow waxtaan nañ jubóowuñu, nga ni benn solution moom mooy rey, mu ne ko man duma la rey, li may préféré mooy waxtaan. parce que même aay bi boo ko xoolee, frère bi utiliser na ay moyens yu bari pour convaincre grand frère bi, mais dafa bañ. dégg mu ni ko gis nga, mu ni ko man inni axaafullaha rabbul alamin, dama ragal yàlla. mais tey dama ragal yàlla boobu tey buñ ko bëggee indi suñu contexte bi mooy lan, mooy damay respecter charte yi nga xamante ni, norme yi nga xamante ni teg nañ ko pour ma bañ a àgg foofu. mooy ban? mahabba, cofeel, taawun, dimbalante, ku nekk yegg sa moroom. li am solo mooy li ñuy wax aimer son prochain, xubul aaxar, nga accepter keneen ki ci côté gëm-gëmam, ci côté diineem, ci côté xalaatinam. te li ci gën a doy waar, li ci gën a yéeme mooy ki nga xamante ni day dawee lool, mooy toujours léppam fitna la, léppam violence la, moom day jàpp ni moom dafay defar, dafa jàpp ni toujours dafay defar te dafay yàq. même boo demee ci alxuraan sax yàlla am na fu mu koy waxee, xam ni mën nañoo sàcc wax boobu ñëw jox ko waa ji, mu ni wa iza xiila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun.
bal innahumul mufsidun walakin la yashurun mu ni ñooñu tey boo leen waxee acte yi ngeen di def acte terrorisme yi ngeen def violence bi ngeen di def da ngeen di yàq la moo tax ngeen koy def dan naan la ñun dañuy defar yàlla ne ñooñu ñooy yàq. dama doon lire ci benn livre bu Dale Carnegie xam ne benn borom xam-xam la ci wàllu développement personnel muy expliquer ku tudd Capone Al Capone xam ne benn chef mafia la woon mu ni policier bi ñëwee encercler këram pour di ko jàpp fekk rey na ay milliers de personnes acte terrorisme bu nekk def na ko dafa bind benn lettre mu ni man certes rey naa ay nit yu bari mais xol bu baax laa yore sama xol bi yéenewul kenn soxor ak mbeñeel gis nga mooy li ma wax sànq moo ñoom toujours dañuy jàpp ni li ñuy def lu baax la moo tax xadis ba ma njëkkee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nee ni axiru zaman bala moo ñëw fitna dina am xadis bi dama ko daggoon li ci des li koy complété mooy day nuru fii yonente bi nekk mais ñi def loolu est ce que ñoom am nañ seen raison li ñuy def ne teg nañ ko ci raison dañu leen yaxsabu ahadukum innahu ala shay'in wa laysa bi shay'in mu ni kii def loolu day foog ni li muy def teg na ko ci yoon mais dafay yàq donc xam naa guddal naa kii bi xanaa di jërëjëf laay Maxtaar jërëjëf. samal gaaw rek. macha allah c'est beaucoup hein. ban ngay génne waaw mun naa commencé macha allah waxtaan bi neex na ndax aspect yi ñu ci doon seetu yëpp gis nañ ko si ndax mooy aspect sociaux yi aspect société yi ak aspect sociétal yi développé nga wax nga li nga xamante ne prophète bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ci waxoon mooy fitna zahara bi nga wax développé nga tamit di jëmale ko si am niñ koy waxee lan moo war a nekk ay cause extrémisme xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti wax nga tamit maanaam li boole woon xaabil ak xaabil te loolu yëpp déjà c'est ay information yu am importance la ak surtout par rapport aux solutions wax nga ci aspect maanaam pacte de Médine loolu xam nga histoire la waaw donc vraiment sur le plan historique vraiment da nga tënk loo xamante ne dafa am importance wax nga aussi ci férocité de l'acte nit ki yenn saa yi dina nekk extrémiste sans mu rendre compte mais day yaakaar ne mu ngi defar fekk mu ngi yàq donc yooyu yëpp ce qui veut dire que waxtaan moom mooy tax ñu nit yi bu ñu toogee ñu mën a indiwaat ki nga xamante ne dafa doon yàq mu yaakaar ne day defar mu wëlbatikuwaat macha allah dinaa ñëwaat si yow ci ay question ci aspect yooyu donc léegi mën nañu jàll ci Birane professeur Birane mu jox ñu maanaam njàngale Seydina Limaamu ci alayhi salaam ci li nga xamante ne moom mooy thématique bi ndax comme ni nga ko waxee professeur Seydi jox nañu historique bi histoire bi ak implication yi ak conséquences yi yow maanaam yooyu yu mu décrire lan la si Seydina Limaamu wax jëmale ko si ñun ñi mbindee fii ñu ngi lay jox kàddu ma koy kii 15 minutes il a fait 14 hein donc may kii 10 professeur jërëjëf comme ni ko imam Sadio Seydi waxee léegi nga xamante ne extrémisme dañ naan mooy ëppal wax nañu mooy lan waaye nag Seydina Limaamu alayhi salaam daf ci indi ay jàngale pour wax ñu naka la ñuy def fu mucc ci ndax boo xoolee adduna bi loolu bokk na ci li leen jaaxal ba tey daanaka chaque année da ngay gis ñuy organiser ay colonne internationale pour lan ut solution ci loolu waaye ba tey mënaguñ cee am solution moo tax nag Seydina Limaamu alayhi salaam indil ñu yar bi nga xamante ni mooy base lépp ci kaw suuf
pour mën a mucc pour préparer ki nga xamante ni nii mooy génération yii di ñëw ci naka noonu boo xoolee ci biir xutbaam bi te lépp nag dafay nekk loo xam ne dañ koy jëlee ci xutba bi daf ko waajale ci lan ci soxna si nga xamante ni nii moo war a nekk yaay mu ni kon jigéen ñi nañ ko teel a may buum ngir bu ko defee moom dina mën a mucc ndax yi nga xamante ni mooy ñaawteef yi war a am ci moom du am ci moom ndaxte dañuy wax ni jigéen nag mooy école bi nga xamante ni boo ko waajalee am société bu baax mu ni kon nañ waajal soxna soosu teel koo may ak buum li tax loolu ndaxte ñëpp xam nañ ni tey ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi li tax ñuy génne seen yaram ñu tax ñuy génne seen awra mooy que ne dañuy nekk ci li ñuy wax célibat te buñ ko defee nag li ñuy def lépp mooy lépp luñ mën a def pour jar dañ koy def donc moo tax Baay alayhi salaam ni nañ leen teel a may ngir ñu mën a mucc ci loolu beneen bi tamit mu ne xale yi nañ leen teel a xarfal ndaxte boo demee ci boroom xam-xam yi dañoo wax ni li nga xamante ni dafa war ci waajur bi mu war koo def du mat fekk xarfalul doomam mu ne nag waaye dafay gën nag mu teel koo def ci fan yu jëkk yi ba nga xamante ni bu màggee ràññee dafay fekk mu mën a mucc ci yu baree bari xàmmee ba tey science ñëw dëggal loolu ni ba nga xamante ni tey ci maternité yu baree bari ci adduna bi du ma wax Sénégal mais adduna bi bu fa sa doom juddoo dañ lay laaj ndax ñu xarfalal la ko leneen li nag mooy que ni mën nañ ni mooy li ci ëpp solo ndaxte boo xoolee tey waajur yi ku ci nekk mi ngi rayante pour jox doomam mu dund ku ci nekk bu doomam feebaree lu mu am ci xaalis dina ko génne pour faj ji ko loolu nag ñu war cee gërëm waajur waaye nag dafa am lu ñuy fàtte loo xam ni moo ëpp importance muy dundal seen agro parce que tey boo xoolee waajur yu bari dañu démissionné ci ndaw yi bàyyi njaboot bi te lenn rek lañ lay wax mooy li ma tal mooy lu ma leen dundalee Baay alayhi salaam nag boo demee ci biir xutbaam bi daf ñu fiy fàttali ni xale bi bu wommatee waajuram ba ci kanamu yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala duñu ko yàlla sama waajur yi de daaw ma jox ma lekk du ko wax ni kii daaw ma jox ma naan waaye li mu koy wax mooy na nga yàlla na nga jël suñu àq ci suñu waajur wi lu tax mu ni ko lam yu sammina isman min asmaai salihin walam yu addibna walam yu allimna shay'an fi kitabillah walam yanhana amma naha allahu anhu walam ya'murna bima amara bihi tarakana wa atlaqana naf'alu ma nasha min al xabir donc li mu koy wax mooy yàlla na nga jël suñu àq lu tax mu ni ko tuddewuñu woon tur bu baax yaruñu woon xamaluñu woon dara ci téereb yàlla bu muy alquran ba pare nag digaluñu woon li yàlla daan digle te terewuñu woon li yàlla tere lan lañ defoon dañoo bàyyi woon boyal ñu ñuy def lu ñu neex bàyyi laay duñu xamal ni nag saggante googu dong mooy tax doom di laaj ak xam ci way juróom kon mu ne nag li war way jur bi mooy jàngal doomam bi nga xamante ni nii moom la jur tey boo xoolee tey li nga xamante ni nii moom la waa ONU génne ci nga xamante ni li ñuy wax les droits de l'enfant gis nga liñ ci njëkk a tudd mooy la Baay alayhi salaam jiite woon ci xutbaam bi mooy droit à un nom droit à une nationalité droit à l'éducation Baay alayhi salaam waxoon ko 1883 tey ñi nga xamante ni dañuy saytu di xam di jàng xale bi ak dundinam ak nekkinam naka la war a nekke ñu xam leen ni xale bi loolu mooy lu war a jiitu li waajur wi ñu war a def ci moom mooy jox ko tur ba pare nag yar ko moo tax Baay alayhi salaam daf ci daan sonn pour ñuy yar njaboot gi ba nga xamante ni nii boo demee ci biir xutba bi mi ngi fay waxaat wax ju am solo ni xam leen ni diine xale ci yam ak mag jigéen ak góor mais nag dañ ciy jël ñaar yi muy xale ak jigéen mu nekk ñaar ñoo xamante ni lu jiitu Baay alayhi salaam di woote kenn boole wu leen woon ci diine maanaam seen jaamu yàlla sax dañ ko jàppe woon bidaa maanaam gaafal ko ba nga xamante ni xale bu jigéen bi bu dee jaamu yàlla liñ koy wax da ngay gaaw a dee xale bu ndaw bi bu dee jaamu yàlla liñ koy dàkkantele da ngay gaaw a dee Baay laay ni ñu déedéet diine góor ak jigéen ñoo ci yam mag ak ndaw ba nga xamante ni jigéen ñi daawuñu ñime jàkke yi lii ci Baay alayhi salaam ginnaaw wooteem la commencé am amoon na nag waaye dañ ko sàggane woon muy jigéen di dem jàkk di julli ji Baay laay mooy ki nga xamante ni moo ko dundal ba bari na ci suñu waxtaankat yi boo leen déggee dañ naan la jigéen du dem jàkka mu mel ni dafa bokk ci attey diine fekk déedéet boo demee ci siira di nga gis ni jigéen ñi daan nañ julli ji ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que Atika bint Zayd soxna la soo xamante ni macha allah dafa rafetoon nekkoon soxna Omar ibnul Xataab daan julli ji ci jàkka ji waaye bi nga xamante ni nag daan na julli ji Omar li nga xamante ni ni mooy fiiraange góor daf ko jàpp mu bëgg koo tere mu dem jàkka mu ne ko boo ma ko teree de dinaa ko bàyyi waaye jàkka joo xam ni doon naa fa jullee ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di xayru xalqillah di fa jullee ak Aboubacar ndax jàkka jooju nga may tere Omar ni ko déedéet jàkka jooju du ma la ko tere kon nga xam ni loolu dañ ko andi woon si diine ndax lan
ay culture yoo xam ne dañ ko jële woon feneen waaye jotewul woon dara ak diine l'islam. beneen bi mooy xale Baay Laay alayhi salaam di digal ay saxaabaam heure bu ñuy dem jàkka nañuy yóbbaale xale yi ndax ñu tàmm li nga xamante ni nii mooy di julli ba pare di ko defee ca jàkka ja. kon mu nekk ñaar ñoo xamante ni dañ leen a génn woon ci société bi te mooy ñaar ñi nga xamante ni ñoo yor société parce que xale mooy màgg jigéen mooy yar te arab yi dañuy wax naan faaxidu shay'in laa yu'tihi ki war a yar xale bi bu amul yaru diine xamul diineem naka la koy jàngale diineem moo tax Baay Laay alayhi salaam digaloon ni nañ leen boole ci li nga xamante ni nii mooy jàng suñu diine. beneen bi sànq oustaz mi ngi koy wax ci ki nga xamante ni dafa jàpp ne lim nekk rek moo baax li keneen nekk baaxul Baay Laay alayhi salaam digal nañu fal yaxuz kullun bi shaykhihi wa malaazihi wa yaamalu bi ma amarahu bihi wa yaxtadi bihi fii fi'lihi mu ni ku ci nekk na yéen ci yéen na jàpp sëriñam ak lim ko digal ba pare nag roy ko ci ay jëfam. xam nga booba li taxoon li jugaloon wax ji mooy dafa amoon wax joo xamante ni dafa amoon ci diggante ay taalibam ak yenn ci taalibe Cheikh Ahmadou Bamba mu bind lettre di leen xamal ni nag yéen ñëpp yéen a yem ci diine. mi ngi amoon ci suñu dëkk ba di ngaa xam nga xamante ni dañ fa doon bëgg a rayante ci ku nekk ni lii dama koy jël jox ko sama sëriñ Baay Laay di leen xamal ni nag diine ku ci nekk mën ngaa gëm li nga gëm ba pare nangul keneen ki li mu nekk. moom la yàlla yónni muy xayru xalqullah mu mënoon a taxaw ni keneen ku nekk ci leneen li ma nekkul wax leneen waaye déedéet dañu taalibeem yéen ak seen waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba ay doomu ndey ngeen ci diine daal ni ku ci nekk nag na jàpp sëriñam te jëfe li nga xamante ni nii moom la ko digal. mu nekk loo xamante ni tey mën naa ne adduna bi yëpp dañ ko war a déglu ndax li oustaz wax sànq suñ problème bi ëpp yi ñu am wuute la rek ci suñu gëm-gëm te du wuute gëm-gëm sax de waaye ay yenn gisin la ci diine nga xamante ni nii li ñu tàqali li ñu boole moo ko ëpp fuuf. bu ñuy julli ñoo bokk fu ñuy jublu bu ñuy jàpp ñoo bokk ni ñuy jàppoo bu ñuy julli ñoo bokk fatiha bu ñuy tari ñoo bokk saar bu ñuy tari kon li ñu wuute la lu ndaw la loolu la Baay Laay alayhi salaam xamoon nag moo taxoon mu ne nag ku ci nekk na jàpp sëriñam te jëfe li nga xamante ni moom la ko digal professeur. te ne mooy problème yi nga xamante ne oustaz Seydina Gaye soulevé na ko joxe nga njàngale Seydina Limaamu ci question yi mu soulevé yëpp fi nga ko dooree nag foofu la mooy nit ki fa muy juddoo naka lañ ko war a toppatooyee ak balaa moo juddu naka la ñuy toppatooyee ki nga xamante ne moom moo ko war a jur loolu yëpp Baay Laay daf si indi njàngale indi nga tamit njàngale ci njàngale Baay Laay si jigéen bi nga xamante ne dañ ko xawoon beddi ci diine naka la ko si dugalaatee naka la décrire nag taxawaayam ci diine bi ngir diine bi gën a ñoŋ gën a mat terminé nga fi nga xamante ne mooy wuute bi nga xamante ne moom du wuute mais maanaam diversité la bu war a nekk richesse pour suñu nekkin macha allah ñu ngi lay remercier bu baax a baax dinaa ñëwaat si yow ci ngir nga développer ñu li nga xamante ne mooy solution yi nga xamante ne moom la indi si problématique ku bu ñu jëlee léegi xarala tey ji naka la ko Baay Laay indee woon ci biir ay njàngaleem oustaz professeur Bara Samb bëgg naa trop ci laaj la ci li nga xamante ne moo nekk maanaam transmission legs bi nga xamante ne moom la ñu Baay Laay dénk naka la ñu fexe ba njaboot gi mën ko jëriñoo mën ko porter pour génération bu nekk rek ñoo naka la koy transmettre génération bi ci topp merci. C'est compliqué hein. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla bu baax a baax professeur Libaas di am mbégte ci jataay bi nga xam ne moom lañ seq ak boroom xam-xam yu sell yi Seydina Isa mi njëkk tàmbali nga xam ne ndijaay la si ñun di set ci Cheikh Jibril bi daan bindal Seydina Limaamu Laay
ak suñu mbokk Birane nga xam ne ñoo ndekkandoo woon Égypte di borom xam-xam bu sell moom itam di sët ca ña nga xam ne ñoo sanc fa góor gi ñu féete ginnaaw di Seydina Issa Rouhou Laye demoon ngir mottali lam waroon mottali laata muy wutu baayam xam naa ci tënk rek lañuy tontoo waaye bala ma egsi ci leg bi ak transmission bi dama bëggoon juste wax ci quelques points ndax Seydi dafa wax lu am solo ci li Bill Gates wax ci ne bu ñu xooli statistiques yi gis nañ ni liy faat doomu aadama li ci ëpp mooy feebar ak ku ñu boom maanaam ku ñu rey mu mel ni day am solo ñu fàttaliku rek ne xeex bépp excès mooy essence ak fondement wu bépp révélation divine c'est-à-dire suñu boroom yónniwul ab yonent ci kaw suuf lu dul ngir mu dimbali doomu aadama ci excès excès maanaam ëppal excès boobu nag li koy alimenté ñeenta la ñeenti mbir la yoo xam ne fu ñu fekk doomu aadama ba roofu ci moom mën nañ ko pousse ci excès buñ ko poussé ci excès ci ëppal mën na mujj a doon li ñuy woowe benn extrémiste bi ci njëkk mooy ignorance réer ku xamul lu ne mën na ko def maanaam tey ñi ñuy tuddee ay extrémiste ñi nga xam ne ci suñu biiru société parce que aujourd'hui bu ne extrémiste wala intégriste c'est vrai que am na xel yi fu ñuy dem mais en réalité bu ñu xoolee suñu dundin en tant que ay doomi aadama bëri na nit koo xam ne mi ngi dund extrémisme sans pour autant sax moom mu xam nga comme ni ko Seydina waxee sànq kon mooy réer bu njëkk bi deuxième point bi mooy pauvreté ñàkk troisième point bi mooy maladie feebar ñetteelu point bi mooy ragal donc suñu jëlee li nga xam ne moom la Bill Gates wax par rapport ak lii dañuy gis ne déjà rey c'est en relation avec la peur feebar déjà ñëw na ci ñeent yi nga xam ne moom laa cité ñeent yooyu moom la ñuy wax ne mooy ñeenti nooni diine yi gën a redoutable maanaam diine bu fekkee am na ay ennemis ñu tuddee leen ay ennemis publics ñeent lañ numéro 1 2 3 4 benn bi mooy ñàkk xam ignorance ñaareel bi mooy ñàkk pauvreté ñetteel bi moom mooy maladie feebar ñeenteel bi mooy la peur ragal ba tax sang bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne jàngul bindul kenn gisi kooki téere pêcheur la woon cultivateur la woon ba am 40 ans kenn xamul sëriñam ndax amul ku ko jàngal mu ñëw indi yoon woo xam ne Birane yaatal na ci lu am solo mais bi muy nuyoo ci sermon mi dafa wax ni man Seydina Limaamu Laay maa ngi leen di nuyu di leen laaj ndax am ngeen ñett ndax am ngeen xéewal ndax wér ngeen ndax am ngeen sécurité asalukum an xaalikum la wax xayrikum wa afiyatikum wa diyaarikum cela veut dire que Seydina Limaamu laata sax mu ñuy jox recommandation mi ngi bëgg am assurance ci ñi muy waxal ndax ñeenti noonu yooyu toxu na ci ñoom parce que moom muy wax di leen jàngal toxal na déjà ignorance parce que moom mooy jàngalekat bi gën a mag kon bu ñu amee xéewal lan moo taxu pauvreté taxu na suñu amee wér-gu-yaram lan moo taxu feebar taxu na suñu amee kóolute lan moo taxu ragal taxu na bari waana lu ñuy sikke suñuy jeune di leen taxer de tous les noms naan lan moo tax yaruwuñu lan moo tax tënkuwuñu question bi mooy est-ce que am nañ pédagogie bi bàyyi laay amoon ci soucier wu ci seen situation ñoom jeunes yooyu avant ñuy laaj ndax tënku nañu wala déet mooy ndax xam nañu jeunes yooyu ndax jeunes yooyu lekk nañ ba suur ndax jeunes yooyu bu ñu feebaree dinañ mën a faju ndax jeunes yooyu am nañ sécurité par rapport ak seen environnement ndax am nañ sécurité
par rapport ak seen psychologie ndax am nañ sécurité par rapport ak seen avenir kon defe naa ci Sénégal amul kenn koo xam ne mi ngi déglu di seetaan lu dul war na mën a xam ni Sénégal ñëpp a fier ci leg bi fi mag ñi bàyyi ak kër gu ñu mën a féete nag dañoo fier ci exception bi nga xam ne mooy exception sénégalaise mais ma question mooy est-ce que degré de fierté bi ñu am ci exception sénégalaise bi est-ce que on est tant fier wala aussi fier ci transmission bi cela veut dire que tey est-ce que mën nañ garantir ne dans 50 ans leg bi fi mag ñi bàyyi ba léegi dina continuer sans dara laal ko ça reste une vraie question kon bu comité scientifique depuis 2020 réfléchir ci thème tuddee que nu mu ko waxatee le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme boobu ci xool àdduna contexte bi fi nekkoon ci 2020 tey ñu ñëwaat 2021 mu mel ne dafa gën a consolidé wu tey ku dégg thème bi da ngay jàpp ne comité scientifique laayeen lu mu wax la lu mu suggéré la par rapport ak li xew ci réew mi léegi nii il y a 2 semaines peut-être wala il y a 3 semaines donc day wane ni tey li Seydina waxoon sànq tey li ñuy dund ci Sénégal comme problème en réalité ça a toujours été les problèmes Xaabil ak Haabil la doon xeex ba léegi moom la ñi doon xeex bërki dem donc cela veut dire que solution bi benn solution rek la mën a doon parce que professeur bu sa frigo yàqoo defe naa doo uti menuisier bu la ko defaral ki defar doomu aadama nag yàlla la tudd donc lu nit ay mënula xam fan la mën a jaarale doomu aadama ba mu mucc il faut ñu am humilité xam ne yàlla rek ka yor solution bi ala ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir yàlla moomu nag solution bi ay yonentam la ko jox yonent yooyu ba ñu tënkee yonent bi dafa waxoon ne almahdiyul muntazar mooy delloowaat la ñu tënk ba ñu càmbaree kan mooy almahdiyul muntazar gis nañ ni manto la boo xam ne jotul kenn ku dul sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam moo tax borom jàmmalaay ni mën a dem ba mën a tey kon bu indee solution nekkul pour waa këram solution jamono la tey damay imaginer àdduna comme nit ku feebar koo xam ne ki ko war a faj docteuram moo tëdd jàmmalaay di Seydina Limaamu Laay kon fi may tëje mooy bu fekkee ne bëgg nañ transmission bi assuré wu il faut ñu wax ak suñuy jeune ci ñetti mbir bu njëkk bi mooy ñu xamal leen ñu ràññee entre le message ak le messager tey xamal nan suñuy jeune messager yi laayen boo laaj Seydina Limaamu Laay mën na ko tari loo wax bàyyi laay mu ne est-ce que mën na ci sax xeex mais est-ce que énergie boobu muy xeexee ci sang bi alayhi salaatu wassalaam am na même énergie bi ci xam contenu ab wooteem moom sang boobu est-ce que ku ko fëgg laaj ko li bàyyi laay wax mën na ko tari mooy nanu orienté mbir yi ci message bi bañ ko orienté ci message bi parce que damay faral di wax mën naa am toor ci wax jooju ne message moo ëpp doole message parce que message dafiy jóg waaye message du fi jóg yàlla waxoon na yonent bi message bi boo ko noroon yàq sax ma dog sa baat donc cela veut dire que li ëpp solo nekkul message bi waaye message bi la deuxième point bi mooy le fond wala forme boo xoolee ñu ngi attardé wu di xeex di xuloo ci ay fond rek lu tax lii mais di fàtte fond bi ci forme yi plutôt la ñuy attardé wu di fàtte fond bi gars yi forme bi amul solo c'est le fond qui est important bi ci des mooy le cultuel wala le spirituel ban lañ ciy jiital te nag dafa mel ni Sénégal li ñu transmettre suñuy ndaw mooy li ñuy jëf ci diine ñu koy gis waaye sàggane lool li nekk ci biir te mënuñ ci teg bët mooy le spirituel donc xam naa fi may daanele mooy direct gërëm jeunesse bi communauté layène ci discipline bi parce que nag communauté leen boo xam ne am nañ histoire bu yàgg ak gestion de crise borom tax mii di Seydina Issa Rohou Laye takkal nañ ko médaille des épidémies
ndax gestion woom bu rafet ci épidémie de peste bi amoon 1914 kon ñun kenn duñu jàngal nan la ñuy gérer épidémie am nañ histoire bi xam nañ nu ñuy def ak moom kon tey bu fekkee ne ki autorités yi décidé nañ appel ci façon bi ñu ko defee ku nekk ci dëkkam nga appelé fa tënku bi ci ndaw ñi tënku dafa nekk lu am solo loo xam ne lu ñuy magnifier la ñu leen di ñaan ñu gën ci tënku di gërëm aussi kilifa yi ci gis-gis yu rafet yi di yamale kàddu gi foofu di ñaan suñu boroom mu defal ñu xéewal defal ñu xéewal ba ki nga xam ne mooy Seydina Limaamu Laay doon suñu muur àdduna ak àllaxira jërëjëf ci conclusion bi rafet na jekk na wax dëgg yàlla ngir ma résumé ko rek mooy maanaam fàttali yokk bi li nga xamante ne loolu la ñu indi ci nekk bi nga xamante ne moom la jeunesse bi war a porter en bandoulière pour jéem a dund si li mu njëkk a indi mooy maanaam statistiques yi dañu seetlu ne rek lépp liy rey extrémisme moo si jiitu kon boog ndéem dañuy daw dee nañu daw li nga xamante ne moo ñu indil dee nañu daw extrémisme loolu mooy premier point bi nga xamante ne développé na ko deuxième point bi mooy dafa indi raison yi nga xamante ne moom mooy tax nit ki àgg si extrémisme mooy ñeenti point yi mooy di ñàkk xam nañu wuti xam-xam ndóol nañu jéem a sakku am honnêtement feebar gis ngeen ni ko Seydina Limaamu Seydina Isa ni nga ko waxee sànq dem nañu ba tabbal ko médaille naka des épidémies nga xam ne kooku def ci dox wax si jëf ci ba ñu jox ko mandarga boo xamante ne dafa wane ne def na si loolu yëpp ko kay nañu jéem a xool ci yan tànk la doxoon ba ñu tabbal ko médaille bi ñu dox ci kon épidémie dinañ ko mën a convaincre dañ koy vaincre rek nag ndax liggéey bi mu ci def yi si des mooy jéem na indi ay question yi nga xamante ne Seydina Limaamu laajte na ko mooy ndax am ngeen richesse ndax am ngeen wér-gu-yaram ndax am ngeen sécurité mu toj yi nga xamante ne moom mooy tax nga am richesse mooy tax nga am wér-gu-yaram mooy tax nga am sécurité donc mu indi tamit li nga xamante ne moom mooy fierté li nga xamante ne mooy exception sénégalaise jarul ma si dellu waaye nag mu ne est-ce que ñun yore nañu argus yi maanaam argument yi nga xamante ne dafay permettre ñu mën ko transmettre loolu def ci poser question donc xam naa dinañ ci delluwaat ma posé waat la question ci su ma la delluwaatee micro bi rappelé nga tamit ne thématique bi maanaam comité scientifique bi mu ngi ko yëkkati depuis 2020 depuis daaw ñu siy liggéey defe naa ñi toog fi yëpp ñu si bëri bind nañ ci ay article am na yoo xamante ne mënuñu ko fi wax yëpp waaye bu ñu delloo si yi nga xamante ne bind nañ ko nañ ci am xam-xam bu bëree bëri transmission bi tamit mooy waaw mu ne nañu ràññee kii di wax ak la muy wax maanaam message bi ak messager bi bul xool ne libaas mu ngi sol benn drap bu rëy ak kii rek est-ce que la muy wax amal na la njëriñ donc da nga war a jéem a ràññee li nga xamante ne mooy nit ki ak li nga xamante ne moom la lay indil ngir yow sa nekkin gën a baax ci loolu la développé point bi moo di maanaam daf ko caricaturer ci le fond et la forme donc fond bi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax ñu jéem a utiliser forme bi rek ngir mën a dem si kanam jéem a misaal na ko tamit ci le cultuel et le spirituel maanaam buñ ci doon tànn nañu jéem a gën a gëstu spirituel bi ngir suñu nekkin gën a baax mu jeexale ko si médaille Seydina Issa bi tëdd fii bi nga xamante ne moo ñu uuf fii ñu mën a def li nga xamante ne moom la ñuy def jëmale ko si yéen parce que yéen a ko séddoo ak yéen damay defaat beneen tour de table bu ndaw boo xamante ne damay jël ay jukki rek ay ci kàngaam yi li ñu waxoon ngir ñu jéem a développé yow wax nga sànq Seyna wax nga sax ku nekk ma jox ko 1 minute rek waaw comme temps bi daf ñuy xaw a xoj noonu rek damay jox ku nekk rek xam naa boo waroon wax 5 minutes nga wax ko ci benn minute nga indil ñu li nga xamante mooy pacte de Médine xam nga wax nga ko
xam naa ne xam nga ko bu baax a baax waaye jukkil ñu si benn wala ñaar loo xamante ne rek dinañ ko mën a jëriñoo ngir contre l'extrémisme. professeur waaw sant ci question bi xam naa ni comme li nga wax sànq temps bi xoj nañu dafay nekk loo xamante ni dañ koy résumer sax xam ni yàlla xam na ni sax question bi nga posé déjà avant bi ñuy wax sax am na note boo xamante ni dama ko jëloon dafa xaw a rejoindre li ma laaj donc wasixa boobu mag pacte bi nga xamante ni yonte bi signé woon na ko mu nekk ci 52 points dafa am benn bu ci am solo boo xamante ni tey fii Sénégal soxla nañ ko mooy ku ci nekk am nga droit exercer sa diine nu mu la neexee xam ne yonte bi sax amoon na ay délégation yoo xamante ni dañ daan ñëw Médine seen heure julli jot comme suñu mbokku chrétiens yi mu àll leen biir jàkk ji jumaa ji ñu defa fa seen julli yooyu moom tey buñ ko indee Sénégal fii fi ma bëggoon tëje mooy surtout discours turux yi mooy tarixa yi xam ne tey li nga xamante ni tey moom lañ war a gën a bàyyi xel mooy discours bi ñuy waxee discours bi mu bañ a basé wu ci li ñuy wax tafaadul ku nekk maa gën ku nekk ni di jëkkante number one bi maa nekk ci kanam te Oustaz Bara defe naa wax na ko sànq nañuy xool buñ xool forme bi nañ xool fond bi toujours foofu la ñuy taxaw maa gën sëriñ te dafa nekk tey bomb boo xamante ni bomb xaw ma retardement lañ koy xam ne jour bu fi explosé dina doy waar donc toujours ñu gën a xool discours bi nga xamante ni moom la ñuy waxee sànq Oustaz Birane wax na ko lettre bi nga xamante ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yónnee na ko ngaa xam daf ci wax lu am solo fi mu commencé daf ni ñun ñii li ñu boole du tarixa dafa xat li ñu boole mooy l'islam te l'islam lan la woote mooy jàmm bëggante nekk benn boo nekkul benn boo andiwul jàmm doo nekk ci l'islam parce que ci première xutba ba mu ngi koy wax inna ahlal janna yatahabbuna képp ku bëgg a dugg àjjana da ngay bëggante fii ba pare. foofu nag laay jëlee lay gërëm bu baax a baax jërëjëf foofu moom mooy li nga xamante ne ñu jox Birane enchaîné jox ñu waaw waaye boo xoolee comme niñ koy waxee Seydina Limaam alayhi salaam bi mu digalee benn ko jullit ñi wax leen niñ ci war a mel li ñuy wax toujours comme ni ko Baara waxee sànq Seydina Limaam lu mu jàngale Seydina Isa moo ko jëmmal maanaam bu defee fondation bi Seydina Isa moo teg miir bi ba mu taxaw fii ci Cambérène di nga fi dégg ñu lay wax ay mag yoo xamante ne nii suñu maam Mansour yàlla na fi gën a yàgg mi ngi fi mi ngi ko tudde woon sëñ Mansour mu mag ma boo demee Yoof am na fa ko sëñ Fàllu am na fa trondoo sëñ Bas am na fa trondoo mu nekk loo xamante ni daf ko doon def pour wane ni jullit ñi benn lañ amoon na ay doomu baay yu ñu ko mënoon a tudde amoon na ay taalibeem yu ñu ko mënoon a tudde waaye li mu leen bëgg a jàngal mooy li ustaas doon wax sax xam ni jullit ñi benn lañ wala ne xam nga ni olof day wax ni ki la tudde doomam kooku fonk na la loolu bi Seydina Issa defee loolu ki nga xamante ni mooy doomam bi di Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg lool ànd ak suñu xalifa bi gis nañ tey ni amul këru diine booy tudd ci Sénégal te amul tuddewu fa doom te amoon nag ñu ngi ko mën a tuddee ba pare nag oustaz Bara sax am na fu mu ko koy waye booy way suñu le jeune poète naan kon ñi nga tuddee yaa ma gën a mokkal way waaw maanaam daal mais ni nga ko koy xamal ci biir way li sens bi li muy undu mooy ñi nga ko tuddee mbaax moo tax nga tuddee leen ko ak jox leen cër waaye am nga loo ñoo ko mënoon a tuddee jërëjëf. foofu rek laa koy interpellé jox ñu texte yi nga voilà loolu ma mooy jëmmal
man li may tëjee rek ay yenn quelques bayit la yu jëm ci waa Kër Libaas. ma wax ni waa Kër Libaas nanu bég suuxat cofeel sunu biir, xam naa ni kenn mënu leen ci soppanjool mi nu gëm, xam naa ni kenn gënu leen, xam naa ni kenn rawu leen, wat naa ni kenn du yéen ci jéem a neexal xolam. yéen laay ni xaw naa ni Seydina Limaamu Laay jaral na leen wanna mer ak bañ di toppaku tooñ, jaral na leen baal ku juum sagal ko ngir fa nu jëm. nan bàyyi xel ki fi buur teg Abdoulaye mu Isa, ku daan jalal ku fi toog kenn warta yàq ab jalam. bépp xalifa bu mu si toog Serigne Ablaye jalal naka ab jalam, kon moom ab jalam moom Serigne Ablaye kenn war koo yàq. Serigne Ablaye muñam gi mu ñam gi war naa tax nu takku taxaw gunge ko, sargal ko dëkkee sàkku am ngërëmam, na yàlla dolli ko wér tawew fanam tetu suur, nu koy bégal ngir dajeeg maamam ëllëg fa nu jëm. xëy taabaleeg maam ëllëg gaay xëy taabaleeg Seydina Limaamu Laay ëllëg te bés ba bis bi nga xam ne ñëppay war bàyyi laay muy temparango li waa ul hamdi gaay loolu weesu na ndam ba bés ba yàlla bum meroog nun moom bàyyi laay. yàlla na doon sunu muur ci barke maam Seydina soppem bi ak xalifaam, ne yàlla julli ci moom selmal ci moom abadan te jox ko bés ba wasiila ak cër ba yokkaram moom ci barke Seydina Isa Rouhou Laye. macha allah mënoon na fi yem de mënoon na fi yem ndaxte ndeysaan xol yi neex na parce que ñi jëm suba mbégte bu rëy la, mbégte àdduna bi la. donc suñ ko dooree ak poème bu mel nii dañ ci daal di sant yàlla bu baax. sant la Baara jërëjëf sant la sa taxawaay. ñoo la amee sant. amiin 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 amiin. balaa maa tëj rek damay sant ustaas yi, damay sant professeur yi ndax point yi ñu développé yëpp ku ci nekk rek doy na conférence bi nga xamante ne nekk na en rapport ak li nga xamante ne moom lañu jëm suba à 9h incha allah aji boo daay la journée de prière. journée de prière et de recueillement nga xamante ne barke bi yëpp ci ñun la jëm. donc damay gërëm Oustaz Seydina ci njàngale bi nga indi ci analyse bi nga def ci li nga xamante ne mooy extrémisme ak li nga xamante ne moom lay jur ngay xam rek denc wala nga xam rek nga xam la waaye ci lépp la wax. donc ñu lay baax ak ñëpp xajit yi waaye nag li ñu si joxe jox dafa na boom ci suñu kër yi bi nga xamante ne tey suñu tuddee bu baax a baax. sant spécial professeur Bara di la gërëm bu baax a baax parce que ñu indi en plus la poésie vient du cœur. dafa nekk loo xamante ne nga xamante ne c'est un art supérieur. baax na de waaw day semaine baax na man xobay sax koy def comme RTNP bi ngay lancé yóbbu ko ba léegi remix man mas na ko kii du ma ko utilisé quoi man ma ko utilisé man RTNP maanaam par kii lay doon quoi RTNP clé RTNP dafay dirigé voilà c'est ça